أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di weeru koor nga xam ne ci la alquran wàcc comme niñ ko yàgg a waxee di ñaan yàlla mu kàttal lañu ba mën ko woor ci jàmm te duñ ci am benn lor duñ ci am benn ngantu yàlla nangu ci suñu jàmm may ni ci mboolem xéwal yoo xam ne ñu ngi ko ci sàkku ak biti koor gi yépp bu ko defee ñi ngi ànd ak yéen seen émission yóbbalu koor ak Oustaz Ibrahima Sakho ci Mbour ci seen bii ñuy wax Seydi Mbaye TV gannaaw loolu ñi ngi leen di ndokkeel comme niñ ko defee woon ci ginnaaw tey nag ñi indi benn thème bu gàtt ci yóbbalu koor gi muy thème boo xam ne dina jëriñ mboolem ku ko dégg waaye tamit dina bàyyiloo xel mboolem ku ko dégg dina jaaju tamit képp koo xam ne nekkoo ci waaye dina yokk képp koo xam ne mu ngi ci muy lan muy thème dëggu asiduxu nga xam ne lu am solo la ci jaam bi lu am solo la ci doomu aadama bi ndax thème la boo xam ne dina jëriñ jullit bi thème la boo xam ne tamit xisa biñ ci indi dina jëriñ jullit yi jëriñ jaamu yàlla yi ci wàllu waasoo ndax thème bi li muy jàngale tey mooy bépp doomu aadama boo mënta gis ak ku mën a doo na wane moom mooy kan xam fi mu bokk te fier ci li mu bokk xam ne yàlla mi nga xam ne moom la dara tawut moo ko boole ci askan woowu kon nekkul koo xam ne ku xeebu la muy lan muy wàllu waasoo nit ni mu ci war a dëggoo ak nit bu jugee pour uti soxna ni mu war a dëggoo ci kàddoom ba nga xam ne léegi ku dégg kàddu gi dina xam ne kii ku dëggu la ku ko jox sama doom mu yaral ma ko dana ma ko yaral xisa bi may net li yëpp da nga ko ci déggee mooy da nga ci déggee ne wàllu dëggu ci lay dox waaye da nga ci déggee ne doomu aadama foo mënta bokk ak loo mënta am ak koo mën a doo waxal yaay kan waxal li nga am waxal li nga ñàkk soo demee ba wax ko jot nag laa wax su ko defee yàlla dina la dimbalee nga am ca ndam foo mënta nekk jiitalal li nga xam ne moom la yàlla bëgg waaye timit nag moytu li nga xam ne moom la yàlla tere lii mooy thème bi tey ma ci net li benn xisa muy xisa bi nga xam ne xisa saxaaba ak jalil la saxaaba bu màgg moo ko def muy Bilal ibnu Rabaax Bilal ibnu Rabaax dafa moso ànd ak mbokkam bi mu àndee ak mbokkam ñi dem di wuti soxna ci waa Quraysh bi demee di wuti soxna ci waa Quraysh ñu dem ba yegg nag ñu ne leen luy seen tànk Bilal ne suñu tànk tey de mooy man ak sama mbokk bi ñu ànd nekk ñoo xam ne maanaam ay baay yàlla lañ nekk ñoo xam ne ay jaam lañu woon ñu moom leen yàlla si mu dara tawul moo ñu goreel ñu nekk ñoo xam ñu réer lañ amuñ benn diine bu ñu mën a nekk yàlla génn ñu indi ñu ci diine islam ñu nekk ñoo xam ñu ñàkk lañ yàlla rek doy ñu dimbali ñu ba nga xam ne léegi mel na ni ñàkkuñ dara ndax si doylu yàlla la ñuy dundee gars yi ne ko Bilal xam nañ dégg nañ li nga wax léegi li nga bëgg lañ soxla mu ne damaa bëgg nag sama mbokk bii nga xam ne moom la àndal ma takkal ko seen doom ji nga xam ne moom la wax ne moom la bëgg bu ngeen ko takkee nag ma sant yàlla bu ngeen ko takkalee ma sant yàlla bu fekkee nga xam ne nag da ngeen koo delloo ñàkk ko takkal ma xam ne amul benn peex amul benn kattan lu dafa nekk si yàlla mooy la hawla wala quwwata illa billah la leen wax wa in tarudduuna fa la hawla wala quwwata illa billah léegi nag mbooloo mi jug taxaw ndax kaddu Bilal gi ku ko dégg xam ne kaddu dëggu la ku ko dégg xam ne kaddu dëgg la ku ko dégg xam ne kaddu responsable la léegi nag mbooloo mi yëpp jug taxaw daal di diisoo waxtaan seen biir am ci ñoom benn waaye boo xam ne ku yàlla dimbale la mu ne leen yéen daal xam ngeen ne Bilal mii ku am barab la ku am daraja la ku am wàccuwaay la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon nag na ngeen takkal mbokkam mi seen doom ji bu ngeen ko defee mooy li gën gaa yëpp dëppoo ci waxam ji ñu del siwaat ne ko Bilal yow ak sa mbokk mi dëppoo nañu yéen te dana leen takkal seen doom dana leen takkal suñu doom biñ génnee mbokk mi xéemu ci Bilal commencé ko yedd ne ko yow li ngay def mooy lan yal na yàlla jégal li ngay def mooy lan yow lu tee nga wax si ñu mbaax ak si ñu
jëf yu rafet yi nga xam ne def nañ ko ci diin islam suñu teraanga ci l'islam mais defoo ko ngay wax li nga xam ne mooy suñ cosaan di wax li nga xam ne moo nekk si ñun mel ni mbokk bi da ko bëgg a wax na ko yow tut nga yàqal ma Bilaal na ko la mënta xew mooy li ma wax dëgg la laqad sadaqtu fi kalaami te nag dëgg gu ma wax maanaam moom laa la takkalee fa sawa jekka sidduxu dëggu moo la takkal sa jabar ji kon dëgg lu am solo la mooy doomu aadama bu nekk war nga fexe nekk nit koo xam ne nit ku dëggu nga ci lépp loo yëngu ak lépp looy def bu ko defee nag ñu ngi tuub bu baax a baax loolu lañ indi doon tey sukaru koor alhamdulilah beneen yoon incha allah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin